réseaux sociaux yi ndaxte njiitu réew mi nee na gis nga sañ-sañ goo xam ni kon amul ab ak moom sa bopp goo xam ne amul teer waaye loolu mënu fee continuer parce que yee fi negeeg saaga gu amul app gi lée dama ne leen lii mënul continuer réew mi ko tijee ne ay mbëkkante day am na ci diggante rebelle yi ak waa armée ba am na benn doomu aadama joo xam ne daal di ne dee ca Bignona allahu akbar libération yi ne kaay ne Rufisque day BMW bi lée dañ koo arrêté police yi waaw mu song leen laa la wax moo tax juróom-ñaar ci ay doomu aadama teg nañ leen loxo diggante Thiès ak Ndakaaru njaay jël joo lat jaay police la mujj faatu ay biteelu sàngara lañ fekk ca biir oto ba laa la wax juróomi gone yoo xam ni seeni waajur dañoo yorub xaalis daw nañu ka leen liyewoon oto ba intermédiaire ba wër nañ leen jàpp nañ leen démb Macky Sall de ak lu mu jubbanti presse bi te jubbantiwul wàllum pétrole bi lée mbir mi des na de parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaj waaw parce que yow organiser élection locale yi rek dafa compliqué ak liste yu bëri yi la Cheikh Sarr mi bokk Benno Bokk Yaakaar nee na ñun amuñ ci scénario amuñ ci tamit genn taxawaay ay mbirum couplé ay élection yooyu Barthélémy Dias waaw candidat la de taxawaayu candidat la de ci ville bu Ndakaaru njaay jël joo maa la ko wax maire de Dakar en tout cas moo xaaf de ñi ngi doxantu rek Ndakaaru yéene kaay ne waa forum civil de bañ demee ca ngaata gëgale forte sa fort lu tolloo fukk ak juróom ci ay teenu gaz te dëkk boobee askan wa amuñ ca dara ba dara booloo jeex laa la wax Birahim Seck forum civil day waaw nee na gis nga teenu gaz wala pétrole bi nga xam ne moo doon tàkk day digganteem ak askan wa ñaari téeméeri mètre dong la way samba waaye du ndox du wutum liggéey xëy poste de santé na leen rey ngaata ga daal amul dara Birahim Seck forum civil ne lii nag la kenn xamul lii lan la te kenn mënu koo nangu laa la wax box boobu ne Babacar Diagne njiital Sénégal waaw daal di ne génnee nag ak fatwa ngir waaraatekat yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci télé ni lée mbirum tarixa yi la de loolu tam beneen débat la mbirum tarixa yi bi yoon day dakk de li war dem naa ca lamb jë suñu lamb day waaw nee na Eumeu Sène mi la def na maa waxoon waxe de waaw waxoon waxe de parce que Eumeu Sène waaw nee na dina bëre Balla Gaye te sama combat ak moom du yomb parce que Balla Gaye de nag daanaka jeexal na waa Pikine yëpp yéeni kaa gi ne coalition baa ngi ni la day Ama Baldé Balla Gaye ak Sa Thiès ñooñu ñëpp daal ñoom ñooy son Modou Lo record yéene kaay ne installation commission électorale ba day waaw fédération sénégalaise bu football Madi Touré day ma ngay woo nag fédération ba ca boppam ñu daal di dikk kon addu ca Madi Touré candidat la président fédération sénégalaise bu football waaw xanaa duñ ne Augustin Senghor daa bëgg 4e mandat de waa Augustin Senghor moom nit ñi di kaas 3e mandat ñenn ñi di ko xalaatal 4e mandat tey de ay suul gaz ak yooyu moom du fi am ñaari mandat de daa doy sëkk boo paree ma ne la alaaji tëjël ket yéene kaay ne Ousmane Sonko de doxalinam gu bees gi la waxeet la wala réalité politique la parce que léegi nag ñëpp a ngi ci biir Moussa Diaw jàngalekat day nee na politique daa am discours ak réalité évidence yéene kaay ne jàppale étudiants yi nekk ca wàllu Kaolack googe waaw Abdoulaye Xuma day 2 millions ak genn wàllu day la ca taawal baak 7 junni ci ay ticket restaurant lii la ñuy xaar ci yéen de waaye wax rek Direct News ne tabax nag pooru Ndayane ga directeur général port autonome de Dakar waaw daal dinay bale terrain bi nag ba mu set wéy tribune yéene kaay ne lu tolloo 840 millions de dollars allahu akbar le futur port de Ndayane waaw juróom-benni téeméeri hectare dama ne la directeur général port autonome de Dakar day Aboubacar Sadikh Bey daal dina ciy daje ak meeru Diass Ndayane Popenguine Toubab Jalaaw ak ñeneen sax DG wu port day Sadikh Bey daal dinay xam le nag port boobee la mu mën a tàggat ci ay ndaw ñaata ndaw la war a mën a wutal liggéey ak gox-goxaan yooyee portu Ndayane man nan la leen war a mën a jural laaste ouvrage yi nga xam ne moom la ñu war a def ca Kër Massar gële liggéey waaw ngir xeex ak wàllum inondation yi day Omar Gueye ministre ma nga foofu Modou say feer lu mu doon tey rek sama noonu rek di leen bégete lan di leen torete di leen gajete foofa taay boo xam ne juróom-benn fukki milliards lay jar di tiim réew yooyee nga xam ne nag leen di yelawaan aya bi mbang sa talaak rus yow tàllal loxo di yelawaan te yoru teraanga yoo xam ne toll na ci juróom-benn fukki milliards njiital gëm sa bopp ga day ne ko mais monsieur le président Macky Sall daa mel ni resté bokkul ak Sénégal ndey ak bàyyi waaw may wax ñu naan ñu ay secret défense alalu militaire la kenn warul wax ñaata lay jar waaye genre avion yooyee adduna bi yëpp xam nañ ne dana laal juróom-benn fukki milliards te du da ngeen di nëbb waaw da ngeen di nëbb waa continuer leen di nëbb waaye danañ xami lépp waaye monsieur le président xanaa gën a gàtt xam nga ne laataa ngaa jënd kon sa teraanga jooje di avion bi kilo ndawal day di yàpp juróom-ñetti téeméer lay jar léegi di 4000 francs te monsieur le président est-ce que xam nga ni saako ceeb bi jugee na ci 13000 dem ci 15000 ñetti junni lay jar ah non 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 monsieur le président xam naa ne xam nga ko ndax ñàkk a xam-xam lu goo xam ni moom nga bëgg wala di ko provoqué waaw ci trop tàngee coono woo xam ni kon moom la askan wi lay jutundu waaye xam nga ne bu dee lu diw lii na juróomi litre bi day jugee na ci juróom-ñeenti téeméer dem ci junni ak ñeenti téeméer
jënd day yomb na waaye foo ko tëggee mooy jafe dëgg la tribune yéene kaay ne njëndug roppalande avion présidentiel bu bees ba day waaw dama ne la werante ba saay bu ñu xëe muy gën di neewi ma ngay yokku de parce que Thierno Alassane Sall nee na gis nga jëndug avion présidentiel bi lée vraiment mënu ñoo tere lekk de te nekkul tamit farata waaw Thierno Alassane Sall yemu ca yow ndaw yaa ngi ni lée seen yaakaar tas cool suuf yaa ngi mel ni kontul lek man le bor bi nga xam ne kon moom la réew mi amee saay bu ñu xëe muy gën di yokku ñàkkub kaaraange gi am ci réew mi lée doy na waar sàccub jur gi nga xam ne moo am ci yenn ci ay gox-goxaan doy na waar bu ñu jugee naan ay avion bale dafa màgget loolee ay mbirum caaxaan la njiital république des valeurs yemu ca ca tribune yéene kaay waaw dépense yu amul bopp amul génn la la wax te dara na kon da caa leerul lépp ci ndoddal sénégalais yi lée lii daa ñaaw sax indécent Abdou Mbow ci direct news ne adada dama ne la Macky Sall mi la jëndalul boppam avion Macky Sall président de la république bu Sénégal lay jëndal avion Abdou Mbow mooy wax de la tey moo yéene kaay ne am nañu may woo na ma loo toppee kii leen boo ma gën ay waaye séeréer yaa ma gën a nit ñi sax waaw na xool ci wàllum jikko ju baax mbirum deret wàllum dignité ak honneur maître Augustin Senghor waaw dama ne la waratul toog file naan daa bëgg a jiite waat wàllum football bi maa la ko wax ci yow am réew moo xam ne saay bu ñu demee compétition ba ñëw ñu naan muñ leen dina baax Augustin Senghor ci réew mu mel noonu ne kàddoom waratu fee jib de déedéet dama ne la gis nga maire Gorée bii taxul ñu naan football bu jëm kanam de développement du football sénégalais Augustin taxul yéene kaay Pape Diogaye Faye bi ne te gis nga nag falaatu Augustin Senghor ci réew mi ne mooy suñu football bi moom dana dellu ginnaaw fukki atu yàlla ca ginnaaw laa la wax te bis bu jàllee ci 2021 bi nekkat président fédération Sénégal football moom Augustin Senghor waaw waxuma la dellu ginnaaw fukki at de waaye dellu ginnaaw fanweeri atu yàlla laa la wax maanaam football moom day jeex ci mim réew moom football moom dootul amati Sénégal yow nit ñaa ngay kaas ay 3 mandats nga naan 4 mandats waaye comme que pétrole bi gaz bi lée lañ bëgg a fay ñenn ñi bëgg a laal 3e mandat te dañ ko fiy tere waaye Augustin bu ko neexee laal 4 wala 5 boo paree ma ne la alaaji tëjal Badou lan moo tax jàngi woo tey damaa war a jënd point d'interrogation point d'exclamation ak point virgule te dafa seer moo tax jàngi woo leen loolu ñaata la 10 000 mooy ñaata ñaari junni réew mi quotidien xaalisu moto Jakarta ya 450 millions waaw Jakarta man bu nekk day ñeenti junne ñaari téeméer nga am 21 000 ñeme wuñ ko tribune yéene kaay ne dëgg la parce que ñoom ñoo ñee di dawal moto Jakarta yi day toll nañ ci ñaar fukki junni ak juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak ñeent 20 564 conducteurs ku ne ñeenti junni ak ñaari téeméer yu tëgas lëf te yàlla dem naa ca lamb ja tribune sox ne Modou Lo ak Ama Baldé day léegi nag régularisé nañ ko lamb ja leer na box sobli ne Modou Lo ak Ama Baldé ko léegi le 25 décembre la ñëf xaalis bi ñu jox waa Jakarta yi ñoom a jaaxal waaye bu leen ko kenn ñaawalee de ndax ñoom ak luñ tuutile ñoo tane askan wi ci xaalisu pétrole bi mais nag nañ jàpp ne suul gaz du ko tere xeeñ te 3e mandat dañ ko fi tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal de waay de no boo ma waay da ngay kaf nii rek loolu moom da ma koy defalee nii rek yaay dërëm dama amoon kersa nag wax la ko xoolal li kersa naroon a yàq rek ay kersa